alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaan mbégte tey dellu siwaat seen tafsirul quran mu mel ni laay yu ko jiitu woon yàlla ngi wax ak yahuud yi ci ay kéemtaan yoo xam ne mu ngi leen koy wan heure bu nekk ànd ak ñoom saa boo xamee ne rek yàlla wan na leen ay mbiramit du tax ñu dellu ginnaaw. yàlla dañ loon jox misaal ca nag wa jàngoon nañ ko démb ca Muusa histoire ba waaye mu mel ni ñu tëx rek lu gumba ci mbooleem ci seen jubluwaay yi. mu mel ni nag alquran na ngay continuer ba tey di wax ak ñoom na wa isaa laqoo saa boo xamee ne dajee nañ ñoom yahuut yi allasina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ seen borom xaaloo ña nga naan amana gëm nañ lool ci seen jikko yi la bokk wa isaa xalaa suñu wéetee wala suñu delloo nag baaduhumu lenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci lenn ci ñoom xaaloo ñu nga naan atuhaddisuunahum ma ndax yéen da ngeen di xibaarante yéen yahuud ñi ak jullit ñi mbaadu da ngeen di nettalil jullit ñi ay xibaar yoo xam ne bi ma fataha Allah la yàlla ubbee na leen ko aleykum ci yéen xibaar yi nga xam ne yàlla xamal na leen ko ci tawraat mbaadu yéen da ngeen koy nettalil jullit ñi. gis nga su ngeen ko nettalee jullit ñooñu li yuhaajukum ñoom dañ koy dàgg santeeg yéen ndax loo xam rek jeex na bii ca loola inda rabbikum tukkee fa seen borom afala taqiluna xanaa du ngeen xelu yéen yahuud yi. yàlla di leen tontu nag ne aw wala yaalamuuna xanaa yéen da ngeen xamut ne anna laa naka yàlla yaalamu mooy aji xam maa yusiruuna lépp loo xam ne yéen a ngi ko doon nëbbu wa maa yulinuuna ak lépp loo xam ne yéen a ngi ko doon feeñal. waaye ñoom wa minhum bokk na ci ñoom yahuud yi ba tey ummiyuuna ñoo xam ne ay ummi yi lañ yoo xam ne jànguñu mënuñoo bind mënuñoo liir xas la ci ñoom laa yaalamuuna ñoom xamuñ alkitaaba téere bi maanaam ci tawraat ñoom xamuñ sax ci tawraat dara yahuud daal xam-xamam leen rek la illaa lu dul amaaniya ay nar maanaam ay fen rek wa in humu dit ñoom illaa yasunuuna lu dul ay njortu rek de. yahuud daal xam-xamam mooy fen ak njortu rek loolu rek mooy xam-xamu yahuud fa ñoom nag dëgëruñ ay ngëm waaye nag yàlla na leen fa waylun mbugal li la si na ñeel na gaa ñi nga xam ne yaktuboona danañu bindal kitaaba téere bi ay diim seen loxo ya summa yaquluuna topp ñu wax haasa lile min indillaahi tukkee ca yàlla li yastaru ñu jëndee bii ca loola zamanan njëg xalilan gu néew. ñoom nag saa boo xamee ne rek ña ngay nettali ci tawraat lañ cay wax du wér xamuñ ca dara ñoom amuñ benn xam-xam lu dul xam-xamu fen ak rek njortu rek loolu mooy seen xam-xam ñoom. buur ne fa waylun mbugal lawum ñeel na leen ñeel na maa ñi nga xam ne kataba bind na tay diihim seen loxo ya waylun mbugal lawum ñeel na ñi nga xam ne mi maa yëkk si bona ca la ngeen doon faggu wa qaalu yonent bi nag na leen nag yéen bu ngeen bawut seen fen yile ak seen bokkaale yile yéen ñépp da ngeen dugg safara. ñoom nag ñuy tontu naan wa qaalu ñu ne lan tamassana naar ñun daal duñ jaar safara illa ayyaaman mahdudatin lu dul ay bés yu ñu lim mooy bés yi nga xam ne mooy ñeen fukki guddi yañ doon jaamu yëkk wa ñu ne ñun kay duñ jaar safara lu mooy ñeen fukki fan yooyu rek moom la ñuy wax illa ayyaaman mahdudatan qul waxal ataqastum ndax jàpp ngeen loolu ngeen di wax nii qul waxal ataqastum ndax da ngeen ko jàppante woon xendalaay ak seen borom adan dëhël maanaam ndax lii ngeen di wax nii da ngeen ko kóllërante woon ak yàlla wala déet. bu fekkee dee dëgg la da ngeen ko kóllërante woon ak yàlla ñu ngi leen di wax ne falan yuxli fa yàlla moom du firi mukk yàlla du bàyyi allahu moom yàlla doo ak kóllëre bu fekkee loolu daal da ngeen ko waxoon falan yuxli fa allah yàlla moom du bàyyi mukk doo ak kóllëreem maanaam yàlla du fecci kóllëre moom am wala taquluna da ngeen doon wax rek alallaahi di sosal yàlla maanaam di wax lu dul dëgg di wax ni loolu maa la nga xam ne laa ta'lamuuna yéen xamu leen ko wala yéen da ngeen di sosal yàlla wala da ngeen di wax lu ngeen xamut bala kay yéen ñëpp da ngeen dugg safara. ndax man képp koo xam ne kasaba fàggu na sayyi'atan ñaawteef wa aatat mu dal di tollale wala wa aatat mu dal di wërale bii ca loola xati atuhu mu dal di ci ay ñaawteefam nag fa ulaayika ñooñu